maam ak yeneen ni mel tax na daal mu jëfandikoo li ko yoon may daal di koy tas dama lay bàyyi rek nga ñëw ci li nga xam ni moom nga déggee ci mbir yi. waaw am na solo lii président bi wax. ndax assemblée bi maam doxalin wi nga xamante ni doon nañ ko doxal ni maam dañ leen a cokkaas ci politique. ñoom ñoo cokkaas opposition bi. non pouvoir bee leen cokkaas. ci politique. waaw ñu daal di ñëw di dóor. Mahaza. dañ leen a cokkaas ci politique ñu ñëwaat ñëw dóor ndax. xam nga ci ban acte lañ commencé cokkaas politique. ci ban acte la ñu commencé kii bañ leen waxee ni leen joyanti leen. mbir mi waaw ñu joyanti ni ko léegi kaay. ñuy dem ba ci biñ fixé date bi daal ni déclaration politique bi nii lay demee. président ni leen bu dee amit du doon noonu nii lay demee. ci bii lay doon comme ça mënut a doon boobu mais le 13 la mën a doon. léegi booba da leen ko doon xamal mais nag man bi ma digloo sax gars yi. ñu ngi ne président bi daal wax na mu deñ ndax moo waxoon le 13 lay am te le 12 tas na ko. mais yow ci li nga dégg le 13 président ko waxoon. non bi ma digloo président mu ni. dégg nga ko léegi nii. waaw président ni nee naa leen bu dee amit le 13 lay doon. bokkut ak le 13 lay am. waaw fixé wul daal. waaw fixé wul comme ça. di leen doon réew mi naan président daa wax. voilà léegi ñoom di leen di xamal ni leen de lii ngeen di wax date bii ngeen di wax de du moom. bu mu fekkee yéen da ngeen koy def le 13 mooy doon li leen yoon may yéen. le 13 moo leen maanaam le 13 ngeen am droit jàkkaarloog premier ministre bi. yoon a leen ko may. fixé leen le 13. waaw moom it yoon may ko le 12 mu tas ko. mooy caay yaa ngi ñëwaat nga ci caaya ja. ak téer ba. voilà léegi nag. bu fekkoon ne yow diglu amoo dégg-dégg da nga naan président bi daa wax mu deñ. waaw. ndax man maa ngi gis ay gars yu bëri di si wax naan président bu wax mu deñ président bu wax mu deñ. mais bu ma ko digloo man. si laa xam ne kat ñii dinañ wax ni leen yéen lii la leen yoon may. waaw. date bii ngeen jàpp yoon may leen ko le 13 leen yoon may le 13 nag am ngeen droit jàkkaarloo seeg premier ministre bi mu def déclaration. waaw mais nag may it yoon may na ma le 12 ma tas ko. dégg naa te le 12 bu ko tasee le 13 bi duutu mën a ne. dégg naa la waaw kon nag xaj na ñoom it dañ koo diglu woon te dégguñu ko. waaye daal ak lu si mën di xew. mais tamit ci biir wax ji dafa mel ni avant ci cokkaas gi nga wax. am na lu ko jiitu mooy am na lu mu doon bëgg ñu bañ. lim na ñaar ba ñett yu bëgg. ñu bañ ni ko ñoo fi am doole. waaw mais xam nga yooyu yaat gis nga ko bañ ko bañalee teew da koo tas man su ma doon gaa yi booba mais nag xam nga rek ku repp ak ku xaru xuma lan ak lan nuñ ko waxee moom. waaw man bis bu rafet rek li ñu wax nagu seeraas lañu woon rek. faaw dañuy tëdd. waaw faaw dañu doon tëdd. ak lu même buñ ko wote woon dañuy daanu. ok biñu demee nag ba xabtaloo si la Abdou Mbow ni leen léegi nañ daane gouvernement bi loolu nag mooy li gën a garaaw. maanaam bañ demee lee ba mu ñu bañ botee lee am ci ndam Abdou ne léegi li ma dese nag mooy ñu tas gouvernement bi. nga la ne ko tàkk ngeen ba jeex tàkk. ok dëgg Abdou kon nag non kon nag moom wax dëgg yàlla ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp ndax koo xamante ni saa mi ngi lay rëbb. yor na matukaay yëpp pour jàpp la kooku bul ko wan dara lu mu la mën a jàppee. mais li si am solo mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy wote ak ñeneen ak ñeneen néewut ni nee na leen xool leen ñi leen doy. maam tey jii bu fekkee ne ñii fi nekkoon doy na askan wi ni leen fi tegaat. waaw bu fekkee nag doyuñu leen nañ leen faxas indi fi ñeneen. bu fekkee nag askan wi jàpp nañu ni président bi moo leen doy pour ñu jox ko majorité assemblée. nañ ko jox bu leen leeree ne buñ ko joxee liñ bëgg duñ ko am buñ ko jox. kon du leen lañ leen forcé kon nañ doxal rek waaxul wut si élection yi date bi gàtt na tey li ngeen doon wax léegi nii ba léegi ñoom ay nag seeraas lañ. ndax it loolu nga wax ni jàpp nañ ko date te it woolu bi mën naa am du génn fii ak wote bi. loolu day doy waar ñaari weer la wote bi. fii ak ñaari weer ñu dem si wote bi. woolu bi nag. woolu bi mën naa dem fii ak ñeent ba juróomi weer. kon baax na kon kay duñ nagu seeraas. kay dama ne woolu bi. bu commencé nii après gàmm. mën naa dem ba après gàmm lay commencé. après gàmm moom di nga gis ay arrestation. après gàmm it am na beneen xew-xew bu war a amaat. mooy lan. gàmm lu si war a topp si bisi diine yi tam xarit fii ak tam xarit dara xaju fi. sëñ Moustapha si nga may waxtaan wi de. waaw joxe hélas. asan daa bëgg ñu topp bu ne tam xarit ak ñun dañ bàyyi ba tam xarit am na solo alaaji